tàngoor yi metti na lool ba tax Sénégal jamono ji dëkk boo fa dem rek daanaka picc yi dañuy daanu nga gis picc mu daw ba mu yàgg wala pitax wala mu póol wala mu ramatu daal di daanu ci suuf ndax am mu mar ndax aw tàngoor loolu nag wax dëgg fa yàlla solution mën na ci am na ku ci nekk def nii ma def ku ci am kër muy terrasse muy étage muy faux terrasse même néegum ñax ak loo mën a am fexeel jël ab bidon bëri ko nga dagg ko ci digg bi def ci am ndox teg ko ci kaw picc yi di ci man di daw di naan ndax kat ku ne xam na ni Sëriñ Asan Salaam bu njaareem maanaam lim fi bàyyi woon ak xam-xam bi fi bàyyi woon ak secret yi mu fi bàyyi woon ak njariñ ak yi mu daa dox yu mel nii képp la ndax suñu borom ulil albaab lay waxal da ngay fexe di roy ci jëfëriñ ak yi si mi daa wax naan doomu aadama diw moo nga àjjana ndax li ko waral fi mu nekk nii bu fekkee ne sa xam-xam soriwul jàngoo soriwoo ci diine bëri ngay bàqaar tax nga lool li la mën a dimbali leen képp la mooy ngay fexe di jëf ci mbindeef suñu borom yi te ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ni mujjug jamono li àggee yàlla li àggale nit ci yàlla mooy joxe ñam ak nangu tuuma joxe ñam nag yàlla waxul joxe ñam Cheikh Ibrahima waxul joxe ñam ci mbindeef waaye joxe ñam ci bépp mbindeef mu soob saa borom bind wu jëm ku yemul rek ci doomu aadama yi waaye bépp mindeef te sax amaana jox ñam mindeefum yàlla moo xam ni daanaka amul kàttan gu mu ubbee robinet mindeefum yàlla boo xam ni amul kàttan gu mu defalee boppam am ndox ci ab bouteille mindeef moom boo ko dimbalee dang yool ba nga cee am kenn du xam na mu toll te sëriñ bi ku ne xam na ni ba tey dem na ci ay dëkk ba tey di wax ni diw de moo nga aljanna ndax café gi mu doon séddale mooy Baye Jibril Gueye waxoon na ko sëñ bi waxoon na lool ci moom waaw nga xam ne am na ñaari jëmm yoo xam ne heure bu sëñ Moussa na ñëw ci seen penc moom dañ daan daw heure bu Moussa ñëw seen penc mi dañ daan daw naan Asan Salaam daa bëri wax da ngay bu loo gisee day wax rek sëñ benn lu sëñ bett leen yéen ñaar ñii heure su ma dikkee ngeen daw te xam ngeen ni jubu leen moo tax waaye nag mun kenn ki mën ko yow mucc nga li la muccal mooy da ngay joxe ñam te jëmm jooju wax na ni këram boo ko musaana fekk chaque jour daan teg bool dof ngir gan ñi boo ko musaana fekk këram daa woon wërsëg daan toog ci mbooloo ci gan ñi di lekk kon ñu xam mën a xam ne joxe ñam googu nag dara gën ci yey mala yi nga xam ne dañoo mar amuñu kàttan amuñu dara lot lool nga fexe ba dox leen ñu naan loolu tiyaay ba jooju kenn xamul nu mu toll tey suba rek ci mujj am na benn ndeysaan ku baax bëgg mun a wax turam benn journaliste Mouhamadou Ndiaye tey suba la nag diggante ma nag moom mu xaw na ma ni waaye sama kër da nga faa def balcon boo xam ne uniquement pour picc yi la ak pidax yi di ci def ndox wax na ma sax doom ji bu jógee daa bu diggee foofu la jëm direct nga xam ne jëf ju baax jooju moo jar a yaatal jëf yu baax yooyu te loolu yàlla xam nañ biñ ci waxtaanee tey suba ci ngoon laa jékki-jékki sama benn xarit woowaat ma téléphone ni ma Seydina Jibril lii def ci vidéo waaw ma yëg ko ndekete avant ma ci def vidéo sama benn rakk jël na ab bidon ba dagg mooy vidéo bi may defee sama rakk moo ko dagg kon nag damaa mel ni damaa yëg ni saa borom damaa xamal ni nan wax Sénégal gii ñu fexe dimbali njanaaw yi sonn nañ lool ndox mi ngay jël te ko ci kaw dugal jigéen jën jox la ñu naan du la wàññi dara ta wallahi alazim ëllëg yowmal xiyaamal akbar mën naa dugal àjjana nuyu na suñu adama ak magam yàlla yàggal fi màggal seen liggéey bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu a'uuzu billaahi mina waliyyillaahi wa tawfiiqi billaah ñu ni leen mel waxtaanu Baye Cheikh Seck Laye bu mu defoon Seydina Salaam ginnaaw bi ñu toppaat ci kàddu yi leeral ko. mu ne ko waaw yow lu tax nga romb kër yëpp ñëw ci kër gii mu ne ko boo gisee ma romb kër yëpp ñëw ci kër gii yonent Yàlla Nooyin su ko Jibril daan indil wahyu dafa am xeer wu nekkoon ci kër gi xeeru tiim bu mag bu mu daan taxaw moom Jibril alayhi salaatu wasalaam di wax ko yonent Yàlla wi mission bi mu koy indil mu ne ko mu daal di lay góorgóorlu man day xeer woowu man gisuma ko mu ne ko ndax mën nga ma bàyyi ma wër kër gi mu ne ko waaw mu jóg mu topp ci moom booba 7 ans la am juróom ñaari at ñu wër kër gi muy fóon di fóon ba yàgg mu ne gas leen fii ñu gas xeer wañ fa fekk toll nii te xeeru dënnu la moo xeeru si muy mais toll nii mu ne kii de moom laa teg solo ñu defal ci kër gi place ji fa nanju la ñu def ko ca bopp jàkk ja góor gi ne ko comme nag yàlla dogal na lii yow day kon damay jël beneen pantale jox la ci kër gi
li moo fi indi woon Alassane góor gi ne ko nag tubaab bi kat dañu wax ni la confiance n'exclut pas le contrôle wóolu naa la lool waaye nag bëggoon naa xam yow yaay kan yow mu nekk man de ba sama borom bëggee bind asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar malaaka la ma yàlla defoon may malayka ne ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo tàll asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar muy butu ba tasaare man maa leen ñeente lool Baye Cheikh Seck lay day leeral fii première mission Seydina Alassane Salam bi mu ñëwee woon Tilène nee na booba sëñ mi ngi ñëw ci kër gi nga xam ne adresse bi moo nekk rue 25 angle 18 muy kër Serigne Mor Mbuub Xaarixu doonoon kilifa mu xaddam gu mag si yoonu Layeen neen ba sëñ bi ñëwee dama fekk kilifa gi génnoon dem liggéeyi nee na sëñ bi ñëw fekk fi waajuram bu jigéen mu ne ko ana Serigne Mor Mbuub Xaarixu mu ne ko dafa liggéey mu ne ko 17 heures wala 4 heures lay wàcc après soxna si waajuru sëñ Mouhamadou Mbuub Xaarixu daf koy dalal si benn nekk bi sëñ Mouhamadou Mbuub Xaarixu wàccee waajuram bu jigéen ne ko gan ak suñu borom de ñëw na fi ko gan ak suñu borom mu ne ko waaw mu ko nañu dem bi ñëw ba fekki sëñ bi mu nuyoo sëñ bi xamante moom mu ne sëriñ bi yow la kan sëñ bi ne ko man la Alassane Salam mu ne ko lan ma waral nga romb kër yëpp ba ci buntu kër gi sëriñ bi ne ko man de Jibril bu daan wax yu yonent yàlla noo dafa am xeer boo xam ne si la daan taxaw xeer boobu nag moom laa doon teet si sa kër gi sëriñ Mouhamadou Xaarixu ne ko man de xeer boobu gisuma ko sëriñ bi ne ko ndax man nga ma may ma seet ko mu ne ko waaw nee na sëriñ bi di wër di fóon ba ci yàgg mën ko gasal fii neen ñu gas fa génne fa aw xeer ba nag ci biir waxtaan mi ngi koy tegtal naan xeer bu toll nii la xam naa kon xeer bu xaw a mag la waaw nee na boo ñu gisee xeer ba xeer baa ngi nii nee na ñu sulli ko fañ daan jullee ñu def ko ci bopp suul ko ci boppu jàkka ji foofu kon kër ga mi ngi nekk rue 25 angle 18 nee na sëriñ Mouhamadou Xaarixu daal ne sëriñ bi le contrôle n'exclut pas la confiance ne ko yow yaay kan mu ne ko man la Alassane Salam suñu boroom ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo doon talal suuf si ak asamaan yi juróom-ñaar man maa leen ñeenteeloon booba malaaka laa kon sëriñ bi bokk na ci ñeenti malaaka yi nga xam ne ñoo talal suuf si ak asamaan si waaw dëppook la sëñ Mouhamadou seede woon ci sëriñ bi wax ne sëriñ benn ko ba jant bi njëkkee ne tëll ba keroog muy fenk dara ump ma fi ci dënd bi waaw nee na mu ne ko man kon ci ñeenti malaaka yi njëkk tàlla suuf si ak asamaan si ñeenti malaaka yooyu si laa bokk kon loolu moo nekkoon première fois sëriñ bi ñëwoon Tilène foofu ci kër sëriñ Mouhamadou Mbuub Xaarixu kemaan yooyu feeñ fa. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndax loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy yu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndax loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponk
ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam lu seen salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa la sallina ala man